Hello guys, welcome back to Easy English. Dalal leen ak jàmm ci Easy English. Today we are going to do some grammar. Tey nag dañuy def grammaire. So we are going to learn about the present simple. Donc present simple ci anglais lañuy jàng tey. So let's start. So we use the present simple for things that we do regularly. For facts, habits, truth, and permanent situations. Donc present simple da nga koy utiliser ci affaire yi nga xamante ne da nga koy def tous les jours bis bu yàlla sàkk da nga koy def ak ay fait ak loo xamante ne dëgg la ak situation permanent loolu nga utiliser present simple foofu. We often use time expressions donc dañuy utiliser genre jour wala semaine wala heure pour wax ci present simple. So for example I check my email every day loolu regular activity la loo xamante ne dama koy def bis bu yàlla sax I check it, so you use the present simple. And another example is beneen exemple mooy par exemple situation bu permanent. So Senegal works at the bank, donc she works at the bank. So working at the bank is a permanent situation. Donc loolu loo xamante ni situation permanent du benn yoon du ñaari yoon danga koy continuer di ko def. Pour I man, you yow, we ñun, they ñoom du am s. Mais for he she and it danga koy jeexalee s wala es. danga koy yokk ci infinitive bi ci verbe bi. Donc par exemple they live in Rome, they live du am s in Rome lañu dëkk. Abdul starts work at 9 o'clock and finishes at 5. Donc Abdul he la, donc start day am s après finishes day am es. Utilize present simple to make questions and negative sentences. You use it with do, does plus the infinitive without to. Donc soo bëggee def ay question wala nga bëgg def benn phrase bu négative da ngay utiliser the infinitive with do, does mais doo ci utiliser to. For example it does not usually rain in October. It does not usually rain in October. Amul to. So I don't eat meat. Man duma lekk yàpp. I don't eat meat. Jeex na doo ci yokk to. Why do you read the news online every day? Loolu question la. Lu tax ngay lire journal bis bu yàlla sàkk? Why do you après nga def verbe bi read every day? Does the supermarket sell meat? Does the supermarket sell meat? Loolu tamit question la. Supermarché bi dafay jaay yàpp. You use does the supermarket sell meat? Donc tout dafa am. So I hope it was clear. Yaakaar naa ni ko leer na. So thank you so much for watching and see you next time. Don't forget to share, like, and comment. And don't forget to subscribe on www.easyenglish221.org for more lessons. Thank you guys.